benn bés dama fi demoon Tambacounda ndeke bëggeel mën na yóbbe doomu aadama lu mu xamul ni yéen sama fans yee maa ngi leen di ñaan yéen waaw waaw yéen waaw waaw loxoy yéen waaw waaw yéen waaw waaw yéen sama fans yi yéen lay waxal ma gis la mooy ma ne ko ci tàcc fans club yi loxo yi waay yéen sama fans yi yéen lay waxal su ma sañoon kër gu ne ma dugg fa yaay booy ni doxee loxo su ma mënoon fans bu ne ma toog ak moom ñu weccee xalaate manu ma leen fay seen bëggeel dis na ci man lool waaye jege ma su yàggee neex ñu gisee ku ci tàccu yal na nga fekk di yenn saay Amadou xeex ngir man yenn saay ni bëtër jooy ngir man bilay ni yenn saay Amadou xeex ngir man waaw ni jege ma soo ko gëmee ñu gisee cum ay day da laa ku bëgg Alioune Mbaye Nder sama groupe sa loxo ca kaw est-ce que ça va ni yenn saay ma ñëw gay ni yenn saay may dox ci mbedd nit wooma ma geesu mu dal di jooy ma jaaxle ndeke yàlla mi ko def gëm naa ni yàlla kenn la mbay waaye yenn saay nit woo ma téléphone ma ñëw ma ni ko man la du ma gëm yenn saay mu wayloo ma su ma wayee ay waa këram jël téléphone bi ni ma moom dafa xam ndekete yàlla mi ko def yaay kenn la yenn saay nit woo ma man yaay ma ñëw bi ma toogee xalaat ni yàlla yaay kenn nga ni ngeen ma bëgge woo na ma ni ko raw laa leen bëgge yal na leen yàlla fay kontaan naa ci yéen
sama digganteeg yéen yàlla moo ñu boole Mbaye kon li ko def ba def li ko def ba def mooy sama digganteeg yéen yàlla moo ko def te yàgg na li ko def ba def li ko def ba def mooy sama digganteeg yéen yàlla moo ñu boole Mbaye li ko def ba def li ko def ba def mooy sama digganteeg yéen yàlla moo ko def te yàgg na ni ngeen ma bëggee te fonku ma ni ngeen ma bëggee te yaakaar ma ni ngeen ma bëggee te fonku ma ni ngeen ma wóoloo te fonku ma ni ngeen ma bëggee te fonku ma ni ngeen ma fonkee te yaakaar ma daal ma bëggee te wóolu ma kóolute waa ma ne ngeen bal ma dama bëgg s'il vous plaît dama bëgg wayandoo lii ak yéen ndax ni ngeen ma bëggee nu ko raw rek laa leen bëggee dama bëgg ngeen way lii ak man su ma nee ni ngeen ma bëggee te yaakaar ma ngeen ni kóolute du da ngeen maa wóolu man ma wóolu yàlla ni ngeen ma soppee te yaakaar ma kóolute ma ñëw gaay ni ngeen ma bëggee te fonku ma kóolute yenn saay nit jooy ci sama kaana su ma yaakaaree ni man la may nax bi laay sama bopp ndax yàlla dina jël ci leeram mu def ko ci doomu aadama ku weddi lii may way seetal diggante ma yonent bee sallallahu alayhi wa sallam gaay fansi yi ni ngeen ma bëggee te wóolu ma ni ngeen ma soppee te yaakaar ma maa ngi dellu yàlla yaakaar ji set si ma ni ngeen ma dikkee te yaakaar ma kóolute ni ngeen ma fonkee te wóolu ma kóolute ni ngeen ma fonkee te yaakaar ma kóolute ni ngeen ma fonkee te yaakaar ma kóolute ni ngeen ma soppee te yaakaar ma